alhamdulillahi wa sallam. abonné leen ci seen YouTube bi di Ndam TV officiel bul fàttee bës cloche bi ngir vidéo bi fi mën di tabbi nga mën caa jot da ngay partagé te aimé. Sëriñ Tuuba nee na dee leen jàng alquran ndax jàng alquran kat dana tax bu ñuy lim ñooñ yàlla boole la ci te lépp li tax bu ñuy lim ñooñ yàlla boole la ci mat naa fonk bu baax. dee leen durus sama xasida yi ndax durus sama xasida yi kat dana tax bu ñuy lim samay ñooñ boole la ci te lépp li tax bu ñuy lim samay ñooñ boole la ci mat naa fonk bu baax. dee leen julli ndax julli kat digle buur la te digle buur def ko dana tax a jubóog buur te lépp li tax a jubóog buur mat naa fonk bu baax. dee leen liggéey nag bu baax a baax ndox soo ko dul def doo man yi defar sa bopp ba ku la gis xam ni Sëriñ Tuuba amul moroom moo gën foo toll di wax Sëriñ Tuuba amul moroom. loo bañ ku la jaawale ak moom bul ko ndurulu. bokk na ci dénkaandey Seex Momar Xabsa Lo mu wax ni ñii sant Mbàkke ki ci gën a oyof bubb gën cee gàtt aliwa sañ naa toog ca kaw àdduna sépp di liggéey di ko jox muy dunde te du ko wàññi dara. kon fi ngeen leen fekk na ngeen leen jox seen wàccuwaay bu ngeen amee seen àddiya ngeen làmb jox leen. mu dëppook lool ak waxi Sëriñ Tuuba ji mu doon waxee ni ku teral lu bokk ci man tedd ba faw ku teddadil lu bokk ci man teddadi ba faw. Sëriñ Tuuba nee na layoon na ma ak yéen ba yey leen te du ngeen ma yey wax naa ngeen dégg jëf naa ngeen gis bind naa bàyyi fi siiwa di wuma yàgga di wuma fi ne ngeen def santaane yàlla mu di ab sëriñ te bu leen def aw sant mu di ab sëriñ. maam Cheikh Ibrahima Fall daf daan wax ni jàng de baax na lool ndax dana tax loo gis xam ko waaye liggéeyal Sëriñ Tuuba dana tax loo bëgg am ko. kenn ci mag ñi ku ñuy wax Cheikh Momar Xabsatu Lo daf daan wax ni na ngeen jaamu yàlla na ngeen jaamu yàlla na ngeen di jaamu yàlla ndax gëm Sëriñ Bàmba day ànd ak jaamu yàlla gu wér kon na ngeen di jaamu ji yàlla. maam Cheikh Ibrahima Fall daf daan wax ni Baay Fall ñett la zikkar turu yàlla sàmm say cër liggéey joxe. ba tey daana wax ni joxe gën julli liggéey a gën jàng maandu moo gën koor. Sëriñ Tuuba mas naa génne xasida bu ñu tënkee xasbunallahu wa ni'mal wakiil mu tàmbalee ci xamitu man yaxsinuni min ad-darar min kulli zaytaanin wa jinnin wa basar wax ni xasida gi laa defoon kaaraange ci ngoonuk ajjuma ba ma waree xëy gaawu ànd ak tubaab yi ginnaaw bi ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aaree digal ma dem ni ma bul ragal lor. nee na xasida xamitu man yaxsinuni min ad-darar laa jëloon def ko kaaraange. Sëriñ Tuuba nee na bis bu ñu àggee ci jamono ba sama kër gi ñu sàkket ko sàkketi weñ yoon wu ñu kukku jaar ci sama dëkk bi sama xaside yi di wax ci jaww ji bu boobaa mbindeef yi dinañu leen xaaj ñetti xaaj benn bi sama borom dana ma ko féetaleel ba ca des dana ko bàyyi ak tubaab bi te mooy seytaane ba ca des mu bàyyi ko fi muy nuru dara te du dara. mu mel ni egg nañ ci jamono jooju tey. Sëriñ Momar Xabsa Lo mas naa siyaare ji borom Touba fekk fa bis yi ñu koy siyaar lu demee ni dimanche altine talaata muy wéy ba ca samedi ja. bi ñu toogee diggante bu gàtt sëriñ bi ñaanal leen ñu yeewi ko bi ñu demee Sëriñ Tuuba ni ko Momar mu ni ko Mbàkke mu ni ko xam na ñu fi fekkoon ñan la. Sëriñ Momar Xabsa nee na ma dem ba di ko tontu mu ni ma loolu mooy ayu bis yi ñu ko Momar mu ni ko Mbàkke mu ni ko ñoom de li ngeen fi wut si rek lan fi wut si te loola moo di ngërëmal yàlla. am na ku ma sa ñëw ci Sëriñ Tuuba ni ko dafa am sama doomu nijaay ju ma bëgg soxna bëgg na ñaanal ci sëriñ bi ni ko loolu jëriñ ñaan jigéen ñett yi la ki nga xam ni da ko yàllay bind yaa tax ak ki nga xam ni ba mu koy bind taxaw ak ki nga xam ni da nga cee am wàll keneen am ci wàll. ki nga xam ne ba ko yàllay bind yaa tax kenn mënu la cee tee jot ki nga xam ne ba mu koy bind taxaw kenn mënu la cee tax a jot ki nga xam ne da nga cee am wàll keneen am ci wàll
lu mu yàgg-yàgg fi yow it da ngeen tàqali ko keneen fopp ko. Sëriñ Tuuba mas naa wax maam Cerno ne ko suñu tuddee yonente bi lu ngeen ciy teg mu ni ko dañuy wax sallallahu taala alayhi wa sallama alayhi salaatullahi. sëriñ bi ni ko man nag daal di joxañ boppam. maam Cerno ni ko xanaa nga dimbal ñu ci ba fu ñu la tuddatee ñu xam lañu cee teg. sëriñ bi ni ko fu ñu ma tuddatee da ngeen cey teg amul moroom ku ci jàq wooma soo amee aajo wooma boobaa da nga xam ni amuma moroom. Sëriñ Tuuba mas naa wax ni da ngeen ragal yàlla da ngeen sant yàlla. loolu nag lu dee si wax rek la waaye du ay wax ay jëf la. daal di jëlub téere jox ko sëriñ Mouhamadou Lamine Diop ne ko maa ngi leen di dénk ragal yàlla maa ngi leen di dénk ragal yàlla mooy liy jëriñ tey ak ëllëg. Sëriñ Omar Mbacke Gelongal daf daan wax ni nit ñeent la ki guddum xel te rafet la ko ak ki guddum xel te ñaawle ko ki gàttum xel te rafet la ko ak ki gàttum xel te ñaawle ko ki guddum xel te rafet la ko kooku wàlliwu la ki guddum xel te ñaawle ko kooku saytaane la ki gàttum xel te rafet la ko kooku nit njaay la ki gàttum xel te ñaawle ko kooku ab dof la. képp kuy jëf ngir nit ñi perte nga ndax ñoom amuñu lu ñu la fayee. nit ñi nii rek lañu àndee ak yow ku am ñu topp la ku ñàkk ñu bala ku wopp ñu daw la ku dee ñu fàtte la ku ñu mere jéemal la bu ñu mënul ci yow dara yàq sab der kon kuy jëf na ngay jëf te yàlla rek tax. am na bi sëriñ bi mel ni ko aalu di wax ca kaw naan jaamu leen yàlla te bu leen dof jaamu leen yàlla te bu leen dof jaamu leen yàlla te bu leen dof daan di leen xam ngeen dof yi ñooy ñan ñu ni ko déedéet Mbàkke mu ni dof yi mooy ñeeni wett toog ci kër ga seen ñetti naajoo di jaamu yàlla ñoom ñu lànk toog ci kër ga jàpp ko ni ñee ca naajoo di kër kër yi jaamu yàlla seen jaamu gi bu sottee ñoom ñox danañu ca xaj te fekk kat ñoom jaamuñu lu ñu kenn yàlla seen bopp lañuy jaamul yàlla kon jaamu ji leen yàlla. soxna Maymunatul Mbàkke di doom ci seexul xaddiim bi mu mokkalee alxuraan jàng xam-xam bi mu dikkee ci sëriñ Tuuba sëriñ bi dani ko nanga wut dara te dem ca soxna Fatja mu jàngal la ak taalube ndax ëllëg yowmal xiyaam lu fa waay manqué mënees na ko mottali ba mu des ak taalibe